wasalaatu wasalaamu ala xayri almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila yawmi ddin. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyoo ba gënal yàlla ak yonenteem diggante jullit ak moroomum jullitam, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gii di Serigne Yuusufa Mbakke moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma ci mbett mu neex mii mu ma defal. di ci jiital tamit gannaaw loolu sama bokk yi ci des nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi. sëriñ bi sant nañ bu baax, bég nañ lool ci li nga ñu defal, kawe na lool sunu njort tamit. ñoo ngi lay ñaanal li tax nga def ko nga gis ci li ci kawe sa njort ci darajey sa maam Cheikhuna al Xadim. ñoo ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay ngir màggalandoog nun guddi gu tedd gi di laylatu mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam. rafetlu nañ defin wi, dégg nañ ci tamit lool. noo ngi beraluk cant fédération Salihine ak soppe yi, ñoom ñiy taxawu at mu jot bés bi ba lépp di rafet. ñoo ngi ñaan su borom subhanahu wa taala mu gërëm jëf yëpp te dégg ci noonu bokkub yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, barab ak waxtu ni ñu ko daan waxe dina yokk darajay jëf ju baax. guddi gi bokk na ci waxtu yooyu. ki ñu koy defal tamit muy sallallahu alayhi wa sallam, yàlla teg na ko foo xam ne noo mel ci moom rekk mu mel nu ko raw ci yow. loo ko defal mu fay la ci lu kawem xel. kon sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yayoo sopp ci mbindeef mu mën a doon, moo gën a yayoo liggéeyal ci mbindeef mu mën a doon. mbokk yi, ku dul yàlla allahu tabaraka wa taala mbindeef nga mu yàlla sàkk. mbindeefam yooyu yépp nag sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gënal. mu def ko mu gën ñépp ci lépp. ngëneel loolu àgg na ci mooy buntum ñépp ci yàlla subhanahu wa taala. amut ku yàlla di gërëm te du ci moom la jaar. amut kuy mucc ëllëg te du ci moom la jaar. ku ko sopp faaw nga sopp ñépp. ku ko bañ keneen koo mën a bëgg yàlla du la ca fay. ku ko màggal yàlla yëkkati la tey ak ëllëg. ku ko doyadal nag di nga torox tey ak àllaaxira. yàlla ko def mu gën, kon nanu gënal ñépp, gënal nu lépp. yàlla ko yëkkati fu kenn àggut, kon nanu ko teg ci kaw ñépp, teg ko ci kaw lépp. loolu ñu wax lépp nag mënees na koo tegtaloo ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu. ay waxam doy nañu ci sëkk. Cheikhuna al Xadim moo wax ne allamani llahu bi anna al muntaqa faaqa ladayhi kulla man lahu tuqa. yàlla xamal na ma ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo féete kaw way ragal yàlla yépp. te xam ngeen ne ñi ragal yàlla ñoo gën ci jaam ñi. inna akramakum inda allahi atqaykum. sayyiduna ahmadu faaqa al xalqa sirran wa jahran xuluqan wa xalqa. sunu sang bii di muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo kawe mbindeef yépp ak ku mën a doon. moo leen gën jikko, gën leen ab bind. amut ku mu gënta rafet jikko, amut ku mu gënta rafetu melo ci lu nëbbu ak ci lu fes. ulumu afdalil wara wal amalu wal xulqu wal adabu fiha al akmalu. xam-xam yi ko sun boroom jagleel, ay jëfam, ay jikkoom, ay tegginam doo ca gis mukk lenn lu doyadi.
ba tax ne lu ñuy tagge nit rek moo ko gën a matlee kum mën a doon wajhu nabii dil mazaya al afyadi axjala shamsan muxjilan badriyadi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeru xar kanamam cheikhuna alxadim nee na day gàccal weeru fukki fan ak ñaar di gàccal sax ab jant daka wa aqlin muntaqa faaqa al uqul awhara maqulan badat minhu nuqul lu nit yeewu yeewu moo la gën a yeewu moo ëpp ñépp am xel gën leen koo rafetle lisaanuhu wa qalbuhu wal badanu lam tanxuhu shaqawatun aw dadanu aw làmmiñam du ca wax mukk lu ñaaw walay caaxaan ab xolam dafa seet wecc bëgg ñépp ngir yàlla yéene ñépp lu baax ba ciy noonam sax aw yaramam leer nañ du ca def lu dut lu yàlla gërëm akrami jumlatil baraya nasaba wa xuluqan wa rutbatan wa xasaba mboole mbindeef yi sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a tedd ci wàll yépp wet gu ñu xool ci moom rek moo ca gën ñépp muy aw askanam muy cosaanam muy ay jikkoom muy wàcc waayam fa yàlla subhanahu wa taala taha ibnu abdillahi faaqa kulla man xuliqa aw yuxlaqu inda di zaman yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal moom la yàlla def mu gën lépp lu mu sàkk te du sàkkaat mukk lu ko gën man wanna annahu yumathilu rasul fala yafuuzu inda rabbihi bisul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma la doye dal ko waaye ku ko def moroom rek amul dara lu muy bëgg ca boroomam di ca jot du am mukk la muy sàkku ca boroomam yadiu ajru man li gayri rabbi maala wa gayri almuntaqa almurabbi képp ku won gannaaw yàlla ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam jublu kaneen di fa sàkku ak payoor yaa ngi yàq sa temps di sonal sa bopp ndax loolee nga bëgg sànku na mbokk yi sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul moroom cheikhuna alxadim day nañu ci tegtal moo wax ne ala wasilati wa jaahi wa junnati muhammadin xayril baraya jannati ma la yuaddu min salatin wa salaam mimman bihi li qaada afdal alkalaam def gi ko cheikhuna alxadim def wasilaam def ko muy darajaam def ko muy am ñagam ci lépp lu bon ak lu ñaaw def ko muy àjjanaam doy nañu sëkk ci xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du moroomu kenn yaa man yara gayra alilahi rabba wa gayra afdali alwara muhibba nazaa min sadrika rabbi nuura kun bil muniri taaliban munira cheikhuna alxadim nee na boo fi bàyyee yàlla jàppe kaneen buur bàyyi fi ngeen ngi bindeef jàppe kaneen sab soppe na nga xam ne yàlla dindi na leer gi nekkoon ci sa xol xol bu lëndëm te taq nga yor ku réer nga boo soxlaa leer goo gindikoo na nga ko sàkkoo ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam miy làmp bi wane yàlla sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk yi yërmaande jàmm ñépp la waa asamaan ak waa suuf wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ku mooy yërmaandeem nag ci alkande rek ngay tàbbi ku bëgg yërmande yàlla faaw nga tawassulu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg am ngërëmal yàlla faaw nga tawassulu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg a àgg ci yàlla faaw nga tawassulu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ko cheikhuna alxadim teg ak fi mu ko toll war na noo soññi ci gën koo bëgg ci gën koo fonk ci gën koo jox xorma cheikhuna alxadim nee na xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba mu ne lépp luy jame lu mel ni dëkk wala luy fette wala matte lu mel ni jiit wala ndox suuf bu ñu naree laal tànkub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naa ca teg sama lex lor ja yam ca sallallahu alayhi wa sallam teg tànkam ci sama bopp jàll dara bañ koo laal cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo natt loolu dinu woon màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam cheikhuna alxadim nee na dami fidaun li xuruji damihi wa maradi fidaau daai jismihi bu dereeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naree tuuru fenn na sama dereeti bopp ji tuuru wuutu ko bépp tawat bu ko nar a dal na ko moy te dal sama jëmm ji cheikhuna alxadim nee na sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi tana bi mutnibi bu fekkoon bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàngara la mën na maa wax ne naan naa ci ba àndatuma ak sama sago ba moo waral mënuma bàyyi mukk di ko tagg cheikhuna alxadim dafa dem ba àdduna
dara rafetu fi ci bëtam lu du jëmmi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara neexu fi ci moom bismillahi jëmmi rahmani sayyidina Muhammad rahim sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy taarub adduna di bànneexu adduna mu ne lenn rafetu fi lu du jëmmi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lenn neexu fi lu du jëmmi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yaminu rabbi mazaaru mujtaba afdalu min milki lbilaadi dahaba giñ naa ci yàlla ne teg sama tànk wala sama bët ca suuf sa ku tedd ki tëdd moo ma gënal fopp moo ma dàqal fopp buñ feesaloon dellu suuf si ak or jox ma ko sëriñ bi cofeel gi mu am ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci mënta bëgg laneen yonent bi rekk a nekk ci xolam moo ko fees del laneen xaju ca moo tax mu ne mahad mahabbati al muxtaara sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àgg ci man foo xam ne mënumaa bëgg leneen lu dul moom muy poñatum àdduna di ay soxna di ay doom Seyxuna al Xadim bëggul dara soxla woowul dara aajo woowul dara yitte woowul dara lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am jox na ko ko ba deseetul dara xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xululi ramsi mu ne jox naa ko sama bakkan te ba ñu may dugal ci bàmmeel lu ma fi liggéey it jox naa ko ko jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam lépp lu ma am ba ci daa ji ak xalima gi jox naa ko Mustafa sallallahu alayhi wa sallam hadiya juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fi al alam sama ruux gi sama yaram wi sama njaboot gi ba ci sama ñaari waajur jox naa lépp hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muhammadun wasilati wa raxati lahu balaagati wa fasaxati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila di sama noflaay samay way samay tagg sama wax ju neex ji lépp mooy borom muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati nee na tudd gi may tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wettal moom lay wettalikoo di sama mbég di sama leeru xol ak samay cër te mooy sama noflaay it bokk yi nii Cheikhuna al Xadim sunu wasila mel ci borom guddi gi sallallahu alayhi wa sallam war naa tax nu gën a yëkkati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu gën a yokk sunu cofeel ci moom nu gën koo wormaal gën koo màggal gën a yittewoo liggéeyal ko rawatina di julli ci moom saa su ne maanaam saxoo di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi bokk yi mooy buntu yërmande di buntu xéewal yi di buntu wërsëg yi di buntu mucc di buntu àjjana kon nanu gënal sun lépp gënal ñu sun ñépp nanu jaral lu ne bu ñu ko jënde kenn bu ñu ko jënde lenn nanu ko moy bu baax mooy ci sunnaam te topp ko di jëfee ndigalam di moytu ay tereem loolu lañu Sëriñ Tuubaa sant bokk yi fonk guddi gi mooy fonk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màggal guddi gi sant yàlla la ci li nu ko sun boroom baaxee boole ñu ci xeetam màggal guddi gi day wàcce yërmande yàlla ndax dañoo wax ne boo dee fàttaliku gaa yu baax yi di leen waxtaane yërmande yàlla day wàcc kon dina fi raw ci buñ dee fàttaliku ak waxtaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ku baax ku ne moo la tibbal boole koog yeneen xéewal yu dul jeex yi màggal guddi gi di waral te Cheikhuna al Xadim wax ñu ko ci jadbul qulub li allaamil ghuyub wax nañu ko ba tey ngir bañ a guddal jëruñu ciy delsi kon bokk yi guddi gi sunu tey ak sunu ëllëg mën na cee defaroo bu nu ko sàggane mukk nanu ciy def sunu alal ak sunu doole nanu ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom ci xasaayidi Cheikhuna al Xadim yi buñ ci def yenn caaxaan tamit ndax kat ni ñu ko waxee woon ci lu baax waxtu ak barab bi nga defee bàkkaar mën naa gën a diisal bàkkaar ba gannaaw loolu bokk yi noo ngi leen di fàttali ne sunu borom subhanahu wa taala danoo digal nu jaamu ko ndax loolu rekk moo tax mu bind nu wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun mu digal nu roy sallallahu alayhi wa sallam ci defin wi ci topp ko di jëfee ndigalam di moytu tereem ndax topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp yàlla ndax lépp lum nu wax yàlla nu ko wax wa ma yantiqu anil hawa
yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du waxe ba kanam lum nu sant rek sunu njariñ la lum nu moytuloo rek baaxut ci noonu kon ay waxam kenn waru koo doyadal wala nga di ko sàggan wala nga di ca sikk sàkk dara wala ngay jaay xel mu rafet ba di ca xebat dara mbokk yi ashariatul islaamiya alquranul karim ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñooy lay taayam ñoo ko tënk dara génnu leen kon ku ci sikk dara sikkal nga wax yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam muy lu xaraam ci bépp jullit diine ji kenn waru cee doxe sa xelu bopp di bàyyi fële waxi yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam bay wax naan lu tax lii demee nii wala waru woon a demee nii wala nii la waroon a demee jullit bu ne dafa war a xam ni ko yàlla sant akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam te tënku ci kon ku umpule dara ci diineem na ko xamlu ci boroom xam-xam yi tey bañ a déglu ñiy waxe seen xel ak seen bakkan léegi nag da ngay gis ñuy wuyoo jullit di wax ci diine lu ñu xamul dara wala ñuy diingat nu yàlla àttee ci mbir sàngam wala ñuy naqar lu doxaliinu sharia ci mbir sàngam wala ñuy jaay ak yewwute di commentaire ay masala ci seen bànneexu bakkan ñoo xam ne fo ak caaxaan rek ci lañ leen xam ñu jox leen micro ñuy wax ci diine ji lu leen leerut bés dina ñëw ñoom ñépp ñu am lu leen leer ci li yàlla wax waaye bu boobaa xam nga du leen jariñ dara mbokk yi yàlla moo nu gën a xam suñu bopp ndax moo nu sàgg te tagg wunu moo nu moom amunu baneen boot sañ na ci nun lu ko soob amut kenn ku naan ko lu tax nga def lii wala lu tax nga doxale nii te kenn ku ne ci nun jaam ñi bu ëllëgee daañu la laaj jëf sàngam lu tax nga defoon ko wax sàngam lu tax nga waxoon ko kon mbokk yi nanu xam lu suñ diine te jëfe ko ñu tënku ci sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey bañ a déglu kenn kuy wax lu sofaanuk suñ diine seytaane moo leen sadd yóbbu seenum xel ngemb leen di leen liggéeyloo ku leen topp nag yaag ñoom a bokk fu ngeen jëm ëllëg li ëpp ci li xew léegi nag bëgg àdduna ak alali àdduna ak daraje àdduna rekk ko waral te sunu borom subhanahu wa taala artu nanu ci àdduna mi fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur bu leen àdduna war mukk ak yiy nuru yu rafetam ak yi bànneexam àdduna daraam wéyut dara saxu fi loo fi gis day jeex kullu man alayha fanin àdduna day wore day sànke ku ko mës a def sa yitte ba mu wuyu si la bés ñëw na mu wan la gannaaw wuyu ji sa morom dalay ubbil boppam wan la taaram xemmeem loola boppam mu jaral la lu ne nga sóobu ci xuus di wéy mu neex ngay jàll ba mënatoo dëpp fàtte loola yàlla ak dee ak àllaaxira bés ñëw mu ne la jalax li nga sàggane woon lépp raw la dootoo mën a dabaatal dara moo tax luqmaanul hakim waxoon doom ja ne ko yaa bunayya addunya bahrun amiqun garaqa fihi unaasun kathirun adduna géej gu xóot la nit ñu bari lab nañ ci adduna warakon la yooyoowut bëgg yooyoowut yittewoo sallallahu alayhi wa sallam nee na izhad fi dunya yuhibbuka allah wa zhad fi ma inda annaasi yuhibbuka annaas dëddul adduna woon ko gannaaw bu ko defee yàlla sopp la te nga dëddu alali nit ñi bu ko defee nit ñi sopp la boo deful adduna sa yitte amoo ci soxla nit ñi tamit li ñu am nga bàyyee leen ko yàlla dina la bëgg nit ñi daañu la bëgg adduna jërul ëppalante am na boroom xam-xam bu wax ne bu nit ñi di njëkkanteeg yow adduna bàyyee leen ko bu ñuy njëkkanteeg yow nag yiwu àllaaxira na nga leen ca jiitu ndax adduna yàlla dina ko may kum bëgg dina ko may kum bëggul waaye àllaaxira yàlla kim sopp rekk la koy may adduna ñàkk na solo ñàkk solo goo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko peese woon ak laafu yoo fa yàlla laafu yoo wat ko nee na tamit adduna bu amoon solo kon yéefar yi duñ ci mos lu toll ne doq ndox lépp kon jullit yi la koy jox bokk yi alali adduna tamit jërul benn ñaawteef ndax yàlla noppi na ci wërsëg yi te yàlla moo warlul boppam wërsëgu kenn ku ne ci nun jàmmi wa ma min dabbatin fil ard illa ala allahi rizquha te yàlla lu mu wax dina ko def moo tax benn boroom xam-xam wax na ne laa yashghulka almadmuunu laka min alrizq an almafruudi alayka min alamal fa tudia amra axiratik wala tanaalu min addunya illa ma kataba allahu lak li la yàlla warlul ci wërsëg te faaw nga jot ci bu mu la yitteel ba ngay daw guddeeg bëccëg ba doo tal li la war
te yàlla sant la ko lu ko mooy rek di nga sànk sa mbiri àllaaxira yépp te na nga xam ne loo mën a kërti ngir dajale alali àdduna doo jot ci lu dul li la yàlla bindal ci wërsëg kan lu fi jar tiit ak a doñi ci loo xam ne yàlla bindoon na ci azal ne di nga ca jot lu fi jar xiiroo ko ŋaayoo ci loo xam ne yàlla bindoon na ci azal la nga ca war a am te doo ko weesu waaye kenn nit mënu la koo xañ faaw nga jot ci lu fi jar liggéey sa moroom ba mu yàqu wala faat bakkan ci loo xam ne sag jot ca wala sag ñàkk caa jot yàlla bindoon na ko ca azal te dara du ko soppi mbokk yi alali àdduna jërul toroxlu jërul wàcce sa bopp jërul ñàkkal sa bopp fayda fi la yàlla teg yow doomu aadama bi nga gënal ko ci lépp lu mu bind bul suufeel sa bopp bul nangu ku lay suufeel nga di ko jënde alali àdduna joo xam ne saxul li nga war a am kenn mënu la koo xañ ak nu doolee kooka mën a toll li nga wërta am bu nit ñépp daje woon mënuñoo fexe ba nga jot ci sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rizqa la yatlubu al abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu jaam bi ni ko dee di toppe te faaw mu dab ko nu ko raw fopp la ko wërsëgam di toppe te faaw mu jot ko nit ki du dee mukk te lekkut wërsëgam wi ko yàlla bindal ba mu jeex bu doon dund ba abadan tamit munu fee lekk lu dul li ko yàlla bindal sallallahu alayhi wa sallam nee na law anna ibna aadama haraba min rizqihi kama yahrabu min al mawt la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al mawt doomu aadama bi bu doon daw wërsëgam ni muy dawee dee du tee dina ko jot ni ko dee di jotee sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha yaqulu ya ibna aadama tafarraga li ibadati amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqrak wa in la taf'al mala'tu yadayka shughlan wa lam asudd faqrak yàlla dafa wax doomu aadama bi ne ko jógal te jublu ci jaamu ma kon dinaa la def ngay ku doylu te dinaa sakk sa bunti ñàkk boo deful li ma la wax nag dinaa la xirtal ci ngay kërti saa su ne te du tee ngay soxla lu dul faju waxtu wu ne mbokk yi nañu wékk suñu mbir yàlla te bañ ko wékk ci mbindeef yi wërsëg yi mi ngi ci loxoy yàlla wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun nañu am yaqin ne yàlla lu mu wax def ko te sa wërsëg kaneen du ko lekk te bala ngaa dee lépp mat nañu am yaqin tamit ne loo liggéey wala lu ne nit ñi yéene doo jot lu dul li la yàlla bindal kon bu leen kenn yàqulu seen deru moroom ngir alali àdduna bu leen kenn wax loolu du dëgg ngir alali àdduna bu leen lor seen moroom ngir alali àdduna bu leen jaay seen ngor ci alali àdduna bu leen wor mukk ngir alali àdduna day jeex te jëf ji nga jëf ba jot ca dalay topp ba yowmal qiyaama di la sonal booy dee di naqaril sa traayu bàmmeel di mettil sa taxawaay bés tey ji mbokk yi daraje àdduna tamit jërul jenn ñaawteef jërul xëccoo jërul xiiroo ko ŋaayoo jërul lorante jërul yàqantey der jërul faat bakkan loo kawe bés dina ñëw nga gën a suufe ci nit ñi ndax dinañ ne la yomb ci biir suuf ñépp di dox sa kaw ndax xalaat nga ni nga sosoo woon ndax xalaat nga fa ngay mujj muy doon am medd ñu génne la sa kër suuli la fu sori ñan ñoo koy def ña la gën a jege moo ne xamoo ñan ñooy lañee saw yaram buñ lay waajal di la sang di bës sa biir bi ngir génne la ca des ci sobe muy jaar fu ne ci sa jëmm ji ñoom ñu di ko gis moo ne ka la koy def de mën naa doon koo doon rëylu ak di kawelu ci kawam mbokk mi daraja joo mën a am wala pal goo mën a am pal gu mën a doon na nga xam ne du sax dina jeex ci diir bu gàtt ana ñi la jiitu woon ci li nga doon tey jii fu ñu mujj tey ana buur yi fi nekkoon di notaati ana ñiñ fi daa dar ak a xàllal xalaatal nu ñu mujj tey yàlla rek kay buur te nguuram rek kay sax mbokk yi kaay leen ma jiite leen kaay jiite ñu moo ko ëpp maanaa gën koo neex indi leen dénk ma wala jox leen ma yoral leen wala kaay leen jiital ma bu mu la jaral mukk xeex ak a reyante bu la ko jaralee rek yooyu woo kóolute xaq mi ndef yi ci kaw ki leen jiite ku ko xam dëgg ñàkk pexe rek kay tax nga jiite leen sàkkantumaak nag nga di leen sàkkoo jiite ba mu jaral la lor sa morom ak yàq sa morom ak wor ak wax lu du dëgg ndénkaan dafa diis lool kóolute foor lool loo ci matale wut rek
di nga ko layoog seen borom ëllëg xàq yi dox sa diggante sa digg ak sa borom mën nga koo jéggalu yàlla jéggal la ko waaye yi dox sa digg ak jaam bi rek moo la ko mën a jéggal te bu la ko jéggalu faaw nga fay ko ëllëg yawmal qiyaam mbokk yi deelu am la du ay caaxaan de te loo mas a wax baa nga def ko des na ko jaarale fi sa kanam waxtu wi ñuy jël sa ruux li muy nuru lu gàtt lépp loo defoon cib sofaan soof la lool ca waxtu woowa waaye rëcc wees na mbokk yi bàmmeel lu am la du ay caaxaan de tëraay ba yàgg na lool te la fay xew ciy tiis lépp dëgg la lépp luy waral nag bugalum bàmmeel lu jara moytu la mbokk yi bés penc lu am la du ay caaxaan de la fay am ciy njàqare ciy tiis ciy metti ciy tartar ciy gàcca kenn mënu laa wax nu mu toll te wallaahi lépp dëgg la lu lay tax a mos dara ci yooyu lu mu tuuti lu jara moytu la bëgg darajee àdduna kon bu mu la jaral gàddu jenn àq lu mu tuuti bëggu pal bu mu la jaral yenu àq benn jaam lu mu tuuti bokk yi bu ñu def suñu yittee muy àdduna si àdduna yàlla ko moom te ñàkkal ko solo lool bu ñu aj suñu yitte ci alal wërsëg yépp ci yàlla lay bàyyi ko bu ñu def suñu yitte ci suñu ëllëg maanaam suñu avenir ndax lépp ci loxo yàlla la nekk suñu yitte mbokk yi wurta doon lu dul àllaaxira nan la ñuy dajeek suñu borom ëllëg nan la ñuy taxawee ca kanamam ëllëg yawma idin tu'radun la taxfi minkum xaafiya bés boobu dara du umpeeti luñ doon nëbbu lu ne dina na fànn li war a doon suñu yitte bokk yi mooy nan la ñuy gërëmloo yàlla boo gërëmloo yàlla rek yàlla gërëmloo la def la nga doylu te doyloo ko bokk yi gannaaw loolu noo ngi leen di dénk nu gën a boole suñu bopp nu bëggante soppante wóolante yéenante jàmm kenn ku ne bëggal moroomam li mu bëggal boppam nuy sàmmlante suñuy der di wattoo jëwante di moytu rambaaj tey wax luy defar di def luy defar di muñalante suñuy sikk di laabirante di dimbalante fu ñu gisee sunu mbokkum jullit ñu def ko ne suñu bopp lu suñuy xalaat wuutee bu ñu ko jàppeem noonu fala tuaadoo man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah Sëriñ Tuubaa moo nu sant nenu bu leen noonoo mukk ak koo xam ne gis ngeen ko gémmiñam di génne baatub laa ilaha illa allah ku xool ci sa matadik bopp rekk nag doo jàppe kenn ak matadeem wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alaa innani arju min alwasilaqi bijaahi almuxaffa naasiri alhaqi bilhaqi alaa innani arju min alwasilaqi bijaahi almuxaffa naasiri alhaqi bilhaqi ألا إنني أرجو من الواسع بجاه المخفى ناصر الحق بالحق عليه صلاة الله ثم السلام لقائي سريعا إخوتي بالهدى